yaakaar naa sortie bi gëj naa am gëj ngaa génn waaye itam sénégalais yàgg nañoo xaar bi lépp génn tey déjà ci situation réew mi faaw ñu wax ci waaye bu ñu bëggoon a xam kanay saltige Mouhamed Badiane ci introduction donc kan mooy saltige Mouhamed Badiane borom jinne yi borom rab yi. wala min saltige Mouhamed Badiane yomb naa xam benn côté mais benn côté yombut a xam. ndax Bayal la juddoo. waaw Khoudia Badiane mooy maamam direct. Bayal Khoudia Badiane la juddoo Khoudia Badiane ay maamam. Bayal Khoudia Badiane laa juddoo. waaw Khoudia Badiane ay sama maam direct. direct waaw. Khoudia Badiane ak càmmiñam Manka Badiane. ñoo bokk ndey ak baay. Manka moo jur sama baay mu jur ma. direct la loolu. kon man Khoudia Badiane sama maam direct sama la direct la. ñi may seetaan dëkk Thiès xam nañ li may wax bu baax a baax. waaw. dinaa ci leeralaale benn mbir nar ma woon a génn sax di tontu. waaw leeralal ci Khoudia Badiane boobu maanaam kanay Ahmed Badiane ba pare ñu doog a dugg ci loolu. Ahmed Badiane dafa nekk xale. gën a nekk xale ci famille bi ah. famille Khoudia Badiane. famille Khoudia Badiane. Khoudia Badiane am na ay sët yu bëri. ñëppay faj. waaw ñëppay ñaan. xanaa ku ci bëggut a def. ndax ku bëgg a def rek di nga def. te yaa ngi def yaa ngi gis résultat. yaa ngi def yaa ngi gis résultat bi muy leer. ñu koy sante yàlla bu baax nag te xam ni duñu. yàlla la. ndax defaluñu yàlla loo xamante ne bii bàyyi na suñuy moroom defal ñu loolu. defaluñu yàlla dara. waaw. yàllaa xool li ko neex mu def ko ci ñun. jurul it ku yaafuus. moom Khoudia Badiane. déedéet jurul ku ragal. jur na nag ku sedd. jur na ku mën a muñ. waaye jurul ragal de lépp lu ñu bëgg a faj dinañ ko faj ndax ñoom ñëpp a am métier ñoom ñëpp ay liggéey. lii dono la ci ñun lu ñuy dono la. am nañ njiit am nañ kilifa. surtout Khoudia Badiane yëpp. surtout Khoudia Badiane yëpp am nañ njiit am nañ kilifa ndax ñun mag day jiitu. waaw rakk topp ci. kii kan la ci famille bi maanaam ki ñu njëkk a wane léegi arriéraatal ma ko mu gis kooku ndax lii lépp ci famille bi la waaw kii kan la ci famille bi. kii mooy Jeewo Gàlle. sët la ci Khoudia Badiane moom it. sët la ci Khoudia Badiane direct. di sa mag yow it. di sama mag. yaayam. waaw ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. des na ñeneen. waaw fii fan la. fi Bayal la buntu kër Khoudia Badiane la. soo ma ko permettre dafa am wax bu génn bëgguñ ko woon a tàmbalee émission bi mais situation oblige ndax bëggoon nañoo xuus ci actualité ba ci biir doog caa wax waaye dafa am wax ju génn fan yi bu dee régie pare na mën nañoo dugalal image bi wala vidéo bi wala sax audio bi son bi ñu am wax ju ñu doon wax lu yàggul dara da nga ñëwoon ci plateau ma laaj la. ne la coow li dafa bari Thiès yow ngay sët Khoudia Badiane toog ci sama plateau mënta ñàkk ma laaj la wax ji ñuy wax Thiès ñu naan Khoudia Badiane calla mbeer la maa ngi koy dégg Thiès ñi ngi naan Khoudia Badiane jinne la woon du woon nit ñi ngi naan Khoudia Badiane rab la woon du woon nit ña ngi ko doon wax lu baree bari te yow nga toog di sëtu Khoudia Badiane tey ñuy wax ni Khoudia Badiane da daan jëflanteeg nit di jëflanteeg jinne di jëflanteeg rab di jëflanteeg ñeneen yi xeeti mala yoo xamante ni nit ñi xamuñu leen. ña ngi koy wax Thiès waaye dafa am bërki Dembo Njaay ay vidéo yu viral yu génn ci réseau yi kilifa moo toog réseau yi tiim ko mu ni Khoudia Badiane rabu Thiès moo tudd Khoudia Badiane daal di wax jooju est-ce que wax jooju tey mën nañu koo am régie bu fekkee ni son bi pare na wala mbir mi pare na nga tegal ñu ko ah.
rajo dala dugalal ñu ko ñu xool. wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen baal wax di leen baal di wax rek dama leen di nettali benn histoire te li ma lay wax nii li ma leen di wax nii ku yàlla bind ci kaw suuf mënu ko dindi wala bu koy dindi ci bakkanam nag lu ko teg ndax ñun yàlla dogal na bala ñuy wax it duñu wax exact xam nga mérite ku nekk yaa gën a xam sa bopp am na ci ñoo xam ne moom jàppee leen li nga leen jàppee rek ay ñoom xam nañ la leen yàlla defal. xam nga dañoo ñëwoon histoire ci wàllu lu jëm ci bayaalu xujja bajaan ma ne leen bayaalu xujja bajaan fa la rab ba nekk ñu ko naan xujja bajaan ma leeral leen ci déjà xujja bajaan tey dem leen ngeen laaj ñi ko wër wala ci biir famille danañ la wax ki ko jox xam-xamam jinne bi la bëggee da lay bëgg ci lépp ba dafay jël sax en général laajteel ñi xam gis nga turam ci boppam sa tur bu la bëggee moom turam dootu ko woowee sa tur lañ koy jox maanaam jinne bu la bëggee dëggantaa njaay dana la bëgg ba col yéen ko mën a yem du bëgg seen tàkkalikoo sa tur lay bëgg ñu woowee ko maanaam dafay dem ba turam daf koy mujj wëlbati def ko sa tur bopp moo waral ñu ne bayaalu xujja bajaan tey boo laajtee ça veut dire xujja bajaan mën na nekk xeetu mën na nekk famille waaye ci biir famille ba la indi xujja tey boo laajtee dinañ ne la carrément tey la ko wër bëgg ko ba jël boppam jox ko ba jël xam-xam jox ko di maanaam mel ci moom noo xam ne maara day taali loolu mooy rab ba tudd xujja bajaan jël turu xujja bajaan tuddee ko boppam dem leen ngeen laaj waxuma nag ci xamul ñi xam tëgg ci famille dañ la xamal li la xujja bajaan li ko jox xam-xam ak nam ko joxe xam-xam bu boobaa di ngeen ci xam lu bari li waral bayaalu xujja bajaan mu tax tey xujja bajaan boobu tax tey fat mu dal dara xewatu fa lu dul jàmm salaam rek moo fa mujjee am parce que leneen nekkatu fa lu dul jàmm ak salaam te loolu xujja bajaanu ko def ci turadam boobu ñëwee xujja bajaan di rab. boo demee Thiès am na fu ñu naan buntu dépôt mooy bayaalu xujja bajaan boobu mooy rab bi. Thiès daal la bajaan. ah bien sûr. mooy rab waaw xaaral ma la waaw. ba bàyyi waxoon ma bàyyi. waxal kañ sëñ bi te moom la la nii. bayaalu xujja bajaan. xujja bajaan mooy rab ba. lu tax bu la fa 17h fekkee te bayaal boobu. mu nekk calambeer. waaw doon ngelaw kolandeer. bu la duggee def la yax biy metti wala yaaram biy metti. demal nga laajte waa Thiès. mag ñi xam foofu. ba pare moment boobu buy jug poussière bu am doole lay àndal. te 17h lay doon. xoolal rab yi ni ñu wëtee ku ci nekk waxtu way jug. waxtu bay génn. kon bayaalu xujja bajaan. xujja bajaan moom mooy rawu Thiès. ah. fu mu nekkee. mooy fi ñu naan buntu dépôt. boo demee laajte ko danañ la ko wax foofu mooy bayaalu xujja bajaan. acca voilà kon ñoo ko déggandoo saltige. surtout xujja bajaan a toog saltige toog faaw ñu indi ci ay leeral ci bayaalu xujja bajaan ak xujja bajaan bi ñuy wax ne call mbeer la bu la fa tàkkusaan fekkee day def ngelaw doon ngelaw lu tàng wala wu sedd jaar sa ginnaaw ak yooyu kàddu yi déjà dégg nga ko yan leeral ngeen ci mën a indil par rapport ak xujja bajaan bi ñuy wax ni moom mooy jinne moom mooy rabu Thiès. waa Lamine la béykat. xujja bajaan li ñuy wax ci moom bëri na xam naa dañoo xamul ne man sëtam direct laa. waaw wax naa la ko sànq ci biir kër gi laa juddoo. biir kër xujja bajaan defe naa nag lu waay xam sàmba. waaw sàmba gën laa xam boppam de. waaw te bayaal baa ngi nii ëttu bayaal gaa ngi nii. xanaa du maa nekk noonu. yaa nekk nii. kon ci sa biir famille. ci suma biir famille laa nekk. sa biir suma buntu kër laa nekk. waaw su ma paree ci sama biir kër laay dugg. xëy na. waaw li muy wax day tâtonner rek. xamu si dara jox naa ko nag cër bu mat waaye dama koy xamal ni dafa juum ci li mu wax man sama maam. waaw mësta doon càll mbeer. xujja bajaan. xujja bajaan musul doon rab
day faj rab. waaw day faj jinne. amoon na jinne. amoon nay rab. mais musul doon rab te jinne musu ko tuddee turam. amul. dañuy wax ne jinne bu la bëggee day dem ba jël sa lépp jël sax sa tur di ko waxee boppam. amul man maa ko wax amul kenn damaa gën a bëgg Babacar. Babacar daf maa tuddee turam. Khoudia Badiane jinne musu ko tuddee turam. waaw bu Khoudia Badiane doonee càllambeer man lan laa moom laa koy laajaat. man sëtam lan laa. nit booy wax ci dara na nga ko lijjanti ba mu leer nga xam dalil bi lan la. li ñuy wax ni rabu Cees bi mooy Khoudia Badiane nag. amul Khoudia Badiane nit la ku yàlla may mook magam. bayaalu Khoudia Badiane képp ku juddoo bayaal sa carte d'identité Khoudia Badiane am na ci. waaw. yéen ñii sëtam. ñun ñuy sëtam ak ña fa dëkk te du ñuy sëtam képp ku fa dëkk sama maama la daggal ndax moo fi ñëw dàq rab yi dàq jinne yi. yaa ngi dégg bu baax. waaw dalal fay nit di faj dof di faj jinne di faj rab ndono loolu moo ñu sonal. yéen ñëpp ñaata yoon laa toog ne leen awma sëriñ kenn neew ma xam-xam lii walla laa du sam papa du keneen. luy jot rek ñëw na. lu jot ñëw la. li ñuy bëri macha allah ku ci nekk xam nga ci koo topp même boo ëppee sama xam-xam bala ngay def di nga ko laaj mu wax la ndax ñun cër la ñuy doxee. Xaas Jóob rabu Cees tuddul bayaal tuddul Khoudia Badiane mbayaar la tudd. ñu koy wax mbayaare siidi. rabu Cees. waaw buntu deppo ak bayaal bokkuñu buntu deppo ak bayaal bokkuñu. soree nañ sax. soree nañ bayaal mu ngi déparé ci mairie. mairie bi. waaw mairie ville. mu ngi yem angle ma la foofu la bayaal yem. waaw. toxalit fu mu ne ci diggante bi. waaw. ak feneen ak feneen Xaas li muy wax xamu ko man du ma wiiri wax. waaw mais nag lan moo indi polémique bi parce que peut-être sëñ Abdoulaye Diop Xaas rumeur wala wax joo xam ne yàgg nañ koo wax ci suuf Thiès yóbbaale na ko parce que Thiès mës naa la ko wax ci benn émission yàgg nañoo wax ni wala ñi ngi wax ba léegi sax que ni Khoudia Badiane jinn la ñi naan Khoudia Badiane rab la ñi naan Khoudia Badiane du woon nit ña ko xam dëgg sax jege ko dañ naan Khoudia Badiane jigéen gu mën góor mais lu waral polémique boobu noonu chaque jour Thiès dañuy wax ne Khoudia Badiane kat rabu Thiès Khoudia Badiane jinn la woon Khoudia Badiane càllambeer la woon wala Khoudia Badiane leneen la woon. waaw loolu ñi xamul ñoo koy wax déggoo ci départ bi nee naa la Khoudia ak magam ñoo fi nekkoon. ba dara dul woon dara. ba dara du dara. ñu xàll dàq jinne ñu xàll lépp dàq jinne dàq rab ba pare di toog di faj jinne di faj rab ku fa dëkk ñoo la dagal. loolu leer. beneen bi mooy. Khoudia Badiane dafa am famille booy wax ci moom waxal loo xam du man kese de bari nañ dañoo am kilifa nag moo tax mënuñoo génn. yow doo ngaa mën a génn. bala may génn wax naa bu bëgg a dee. waaw gis nga génn internet bi ñaata at nga topp di ma laaj pour ma génn ma bañ. yàgg na. damay def ay sarax. di ñaan. di dem ci sumay kilifa di wax ak ñoom. ba ñuy nangu may doog a nangu. ngay doog a mën a génn ci internet. may doog a mën a génn. ndax famille bi li muy yaay yow dong yaa ci toog ci internet. mel man maa ciy toog ci internet. te ndigal la fi bàyyi. ndigal moom fi ba bés bu ñu mën a woon bul génnati internet dootuma génn. bi ci des mooy nit boo maîtriser wul benn affaire na nga ko dem gëstu ba mu leer rab kenn du ko fortaatu ay dégg naa amul ci rab dégg naa amul ci jinne jinne boo nee am nga ko te mënoo faj nit distance amoo jinne
faj nit distance mooy ki ne fii Ndakaaru nga ne Thiès nga faj ko. loolu laa jege di. Distance maanaam. nekkal Danemark wala nga nekk fépp fu la neex Asie Europe fu la neex. nga woo ma bëgg laa faj ci saa si ndox laa lay taaj loo ba pare faj la ci loolu mooy jinne. maanaam moo xam rab moo la dugg moo xam jinne moo la dugg. moo xam dalay yàqal moo xam dalaa teg feebar moo xam lu mu mënti doon. ba liggéey bi ñu la sëf. ba liggéey bi ñu la def bu ma la santee li ma lay sant su ma yebalee Babacar mu dagg ko ci saa si. nekkal ba fongale mi. nekkal ba fongale mi loolu mooy jinne bi ci des mooy sëriñ nga ne yow sëriñ nga nit ñi dañuy yaakaar ci yow nga wut garde corps teg sa wet juboo jëdwaay maa ko wax ku jub doo wut garde corps da ngay def ni man nga ne yow sëriñ nga ngay encaisser xaalisu jàmbur ne danga koy faj ki ngay faj wéragul noo koy fayee ko nañ delloo suñu xel ci yàlla. ni ngay faj wéragul noo koy fayee ko loolu mooy lan doo fayee ko bare doo ko faj. ku la wax dina wér. kon duñ faj ñëpp noonu la ñuy fajee di sëñ. ku koy fajee juboo. déet man li ma xam nga mooy lan nag sëñ bul fi indi problème man li ma xam nga mooy lan lu la dal lii moo la dal mën naa laa faj fay ma nangam ma faj la. lan mooy ndey ji bàyyi lu la dal. lan mooy ndey ji bàyyi lu la dal xanaa di yow yaa ne sëriñ nga. waaw yaa ne dangay xool nit ki xam li nekk ci moom. waaw. luy ndey ji bàyyi mu ñëw nga ne ko dama lay seet la ba pare wax la li la dal. waaw su ma la waxee li la dal. wax la ordonnance bi ma lay bindal. su ma gisee ordonnance bi faj la boo paree nga fay ma xanaa yow yaa ne ñaankatu yàlla nga kuy ñaan dangaa am. kon loolu moo war a nekk liggéey bi maanaam da ngay faj nit ki ba pare mu doog laa fay. loolu mooy yoon. loolu de xaw ma ko woon. da ngay ñaan yàlla. waaw kuy ñaan amoo nañ bàyyi loolu. ma delluwaat ci Jóob Xaas li gën koo leeral ñu ngi ma ciy wax rek Jóob Xaas rab yi mu wax da leen a dëpp. da leen a dëpp mooy. kii daa jur kii Jóob Xaas ne ki ñu jur moo jur kee yaay ji la jël def ko doom jël yaay ji doom ji def ko yaay rab doxewul noonu du man dong de. xëy na sama turu maam la tudd direct moo tax ma tontu ko direct. ma leeralaat nit ñi Khoudia Badiane dafa nekkoon jigéen bu mat sëkk. jigéen du mën góor. mën góor fuuf Khoudia Badiane rek moo doon yor fetal. ci jigéen jamono jooju. Khoudia Badiane kese. moo daan sol camisole. waaw ci jigéen ñu naan ko Mam Boy. ñi ko daan sol bëriwul. waaw bu ko ci ñetti njëkkee am ñeentul. ba pare nekk nit ku yàlla may. moom Khoudia Badiane. daanaka 2 mètres la woon. rafet jekk mais musul doon jinne jinne musu ko tuddee turam. njool. njool ci kaw rafet jekk. looloo taxoon na ñu naan ko jinne de xanaa. boo seetee ay sëtam amul ku gàtt. waaw. amul ku gàtt. waaw yaa ngi nii de. mbayaar bii. ndëppkat yi di woy. waaw moom mooy rabu Cees. maire yi la ñuy ñëw ak suñu kër. rabu Cees. waaw nga ni fan lay doxantoo. maire yi. ak suñu kër. mairie bii. mairie bii fii biche yi di gaare. ak suñu kër. foofu la rabu Cees di doxantu foofu la mbayaar di ñëw ñu naan ko mbayaare siidi kooku mooy rabu Cees. yan heure lay doxantu. loolu du ma ko wax nit ñi. comme que sëriñ si dañoo bëri xam-xam ba koo wax mu ne xam naa lii. léegi buy doxantu bu ñëwee ba seen kër lu muy def ak bu ñëwee ba mairie lu mu fay def. ñun bu fa egsee ñun dinañ ko xam li mu soxla dinañ ko defal. mais du ñëw chaque jour. du ñëw chaque jour. lu koy indi seen kër kóllëre la wala lu tax. am na ku ko yor ci kër ga. am na seen kër am na ku koy. waaw. am na koo xam ne mu ngi seen kër te mooy contrôler rabu Cees. waaw am na fa. mooy ki toog ci jal bi su te doon. xaw ma kan la waaye am na fa.
xaw ma kan la. maanaam famille Khoudia Badiane. wala boog waxuma kan la ndax man bëgguma wax doo xam ne mooy loolu. waaw waxuma kan la laay wax. waaw mais xam nga kan la ci famille. xam naa kan la mais waxuma kan la. Ba du yow. ah xaw ma de mais mooy contrôler rabu Thiès comme ni Bargny amee rab am ku koy contrôler. Dakar am ko feneen ak feneen ak feneen am ko sama mbokk lébu yi nañ génn kaas seen wàll ndax xaas daa dëpp seen affaire yi de. xaas xamul dara. maa ko wax bàyyil jàmbur bàyyil suñu sëriñ boobu mais nag saltige tey ñoo ànd bi ñuy ñëw fii dañoo jaar bayaal sa kër maam ma déglu waaye dégg itam lu bari ci ay réclamation lu bari ndax comme ni nga waxee léegi ndigal moo leen di génne du sët yëpp ñoo mën a génn mën ngaa am xam-xam fees dell doo am ndigal ngir toog ci internet te doon sëtu Khoudia Badiane mën ngaa am xam-xam fees dell te buñ la jëflawul dooy def ndax ndigal ngeen di doxee mu am kenn koo xamante ne xëy na ndigal da koo tënk waaye itam bëggul di génn ci internet te fees dell ak xam-xam muy suñu yaay Dayas moom itam bëggoon na bu ñëwee ba fii mu am ay kàddu yu mu ci yëkkati moo tax xam naa bu ñu ko permettre Régis ñu woo ko moom itam am na lu mu war a wax ndax toog ñu wax ci sa maam xëy na am na lu muy nduru boo génnul leeral ndax moo nekk ne yaakaar naa moo def rastay na le moo nekk ne wan ñu ginnaaw def rastay moom la ñuy woo voilà moo def rastay noonu ndeysaan di sët moom itam ci Khoudia Badiane mi ñuy waxtaanee tey muy Dayas moom bañ nañ ko ba yaayu dof lañ koy woowe yaayu dof waaw lu tax naan ko yaayu dof fajkatu dof la moo tax fajkatu dof dof moom mooy lan bu la dara jàppee waaw wallaay booy ñëw mu koy faj insha allah ci kàttanu yàlla moom mii ñu wane léegi Khoudia Badiane amul sët bu yàlla mayul moom mooy suñu yaay fi mu toll nii man bokk salaamaaleykum maaleykum salaam. yaay booy ñu ngi lay nuyu bu baax di la baaluwaat àq maa ngi leen di fay bu baax. waaw di la wax dalal jàmm yaa ngi en direct ci Allô Sénégal Allô Sénégal waaw. man la Lamine nag. waaw defe naa Mouhamed Badiane foofu la ne. waaw fi la ne kay mi ngi nii toog. waaw bi muy dem tàggu na ma wax na mu moo di ñëw foofu. waaw. waaw na ngeen def. ñi ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. baa yéen a ngi am jàmm. ñi ngi am jàmm bu baax a baax dañoo dégg nag ak vidéo yuy génn di ñuy wax ci Khoudia Badiane seen maam jooju di wax ni moom mooy rabu Thiès. waaw ñu bëggoon nag ay leeral ndax da nga di sëtam direct yor ci ndono li lu baree bari ñu ne nag faaw ngeen génn yéen itam leeral. dëgg la waa ñuy wax. dañu juum rek. ndeysaan ñuy wax ci boppam ñoo juum. dégg naa njëkk nañu am na ku njëkk a génn. di wax Khoudia Badiane call mbeer ba. dafa juum. Khoudia Badiane du call mbeer. dégg naa ci Ablaye Diop xaas. mu ne Khoudia Badiane mooy rabu kees. dafay génn nekk call mbeer di dugg ci ginnaaw nit ñi yooyu yëpp. dafa juum bu ko rawaan na mu waxee dafa juum. bu ko nit waxee dafa juum Khoudia Badiane du rab du jinne nit la. Khoudia Badiane 2 mètres yu moyen la woon tuuti. bëri xam-xam lool. fii mu dëkk nag ñu tuddee ko bayaal bi. moom moo liggéey li tax ñu tuddee ko bayaal bi. du puukare moo tax ñu tuddee ko bayaal bi dafa ñëw nekk jigéen am xam-xam. nekk ci diggante rab ak jinne am rab am jinne. ñoom fekk bayaal bi doy waar lool ay jinne dëkk fii mu dàq leen ñoom ñëpp ñu dem ak njanaaw yi mu dëkk ba ku fi dëkk moom moo la daggal nga dëkk. bi mu fi dëkkee di faj. nit ñi di fi ñëw di ko seet si chef de canton yi. ak kilifa yépp di ñëw fii di ko seet si. mu nekk koo xam ne lu mu la wax ci seet du deñ. parce que jinne moo koy dee. bi mu fi nekkee def na fii lu ne ma jox la benn anecdote. waaw. yaa ngi may déglu sama doom. maa ngi lay dégg yaay booy. jéeri jor nee la. waaw. dañ ne moo rey tubaab bi. waaw. rayul tubaab bi sërite jéeye ko rey. waaw. te ndaxam moom avant muy dem
jéeri joor ndeela fii la jaar ci bayaalu Khoudia Badiane bi seetloo Khoudia Badiane ndeysaan parce que Khoudia Badiane jigéenam la woon mu seetal ko bi mu ko seetalee mu ne ko jéeri bul dem boo demee yuuxu dina jib fuñ ko foogewul woon jéeri ne ko bàyyil ma dem parce que jóg naa ba pare ba bi muy jóg di yëg ci kaw fas wi Khoudia Badiane jàpp na ci ngalaab bi ne ko bul dem boo demee yuuxu dina jib fuñ ko foogewul woon jéeri bi mu demee dafa fekk Serigne Dieye rey tubaab bi ba gàddu paaka bi Serigne Dieye tiit mu ne ko jaaral ci buntu pot bi mu jaar ci buntu pot bi jéeri joor jël paaka bi taxaw ñu ne moo rey tubaab bi kon xanaa yuuxu jib na fu ñu ko foogewul wax waaw xam nga ak yeneen yoo xam ne du ma guddal damay gàttal ndeysaan non Ablaye Diop Xaas wax leen ko ni Khoudia Badiane du jinne nit la waaw du rab nit la 2 mètres yu manqué la woon ca kaw bëri xam-xam ndeysaan foo ko fekk dafay am 12 coups ñi njëkk a am 12 coups fii ci Sénégal ci la bokk dégg naa tubaaba ko joxoon ndeysaan mu yor 12 coups nekk jigéen ju am fit am xam-xam am bayre xam boppam ba pare moom maa ngi jéggalu waaw bi mu waxee ni Khoudia Badiane bi mu waxee loolu ci Khoudia Badiane ba pare sama rakk yi Mohamed Badiane boobu toog sama rakk la waaw bi mu buuree ñëw ne dafay génn tontu Ablaye Diop dama ne ko bul tontu am naa beneen rakk Soulay bi mu nee day tontu dama ne bul tontu waaw Mama Samba ñoom ñëpp ñun dañoo am kilifa dañuy topp mag waaw donte góor la ñu may jigéen mais bu ma waxee bu leen def duñu def dëgg la ndeysaan parce que ñun dañuy toppante li ñuy def lañ ko donn ñun dono la ñuy topp bi ma nee leen bu ñu tontuwuñu mais moom moo génnaat ne waa kër Khoudia Badiane duñ ko démentir loolu la wax ci wax ji looloo tax Mouhamed moomu di ko tontu tey bu du woon loolu du ko mus a tontu parce que day topp liggéeyam moom amul jot sax day liggéey parce que ñun bëgguñu internet déedéet moom Mohamed Badiane boobu toog laaj ko avant muy génn ci internet bi nan la demee yàgg na liggéey te génnul waaw lan moo tax mu génn génn na ay sarax ba sonn pour génn ci internet bi ñun duñu génn internet bëgguñu ko soxlawuñu client li nga am ci client doy na sëkk mais Ablaye Diop Xaas defe naa ni rawaanam daf ko ndaf ndeysaan dafay jéem a génne sarax jox ko yaayam neexal yaayam ba mu kontaan wala mu xool bu ko yaayam soree ku tolloog yaayam ay at mu neexal ko pour affaire am baaxaat bu dul loolu day gën a am gàllankoor fan yi ñu toll bii guddi yi moom dafa am gàllankoor dama ko seet parce que dafa tudd sunu maam loolu moo tax ma seet ko bu du woon loolu duma ko mës a seet parce que xamuma mais seet naa ko gis naa ni dafa am gàllankoor te bu def lii ma ko wax gàllankoor yi day gën a continuer ci moom Ablaye Diop na neexal yaayam baa mu seet ku tolloog yaayam ay at mu def li mu bëgg lépp neexal ko ba mu kontaan pour affaire am baaxaat bu dul loolu day am problème ci ay problème la jëm maa ngi jéggalu nag mu baal ma ah jërëjëf am na solo jërëjëf ëppoon naa bañ a leeral lii sa mag ji leeral déjà saltige image yooyu noonu sëñ Fallou bëgg naa nga dencal ma ko ndax bëgg naa ñu waxtaan ci image yu ndëpp yooyu image yu guddi yooyu image yu bëccëg gi tey déjà sa mag li mu wax ci Abdoulaye Diop ak li mu wax ci yow ak li mu wax ci sa maam Khoudia Badiane ban jàngat wala noo ko gisee lii sama mag wax rek loolu laay waxaat dafa juum waaw maa ngi jégalu nag ndax kilifa kenn du ko ne dangaa juum mais dafa juum dëgg la sarax boobu ko sama mag bi wax dafa nekk nit koo xam te ne dafa yaru kilifa la mais dafa yaru Abdoulaye Diop mooy dof man dof rek laa koy wax waaw sa mag ji waaw nit ku yaru la moo tax gàllankoor yi gis naa ko sarax bi
na dem ci yaayam mu jox ko na ko bett bu ko bettee ay affaire am baaxaat naruma ci woon débat sax beneen bi mooy Ablaye Diop Xaas ñi muy joué loo théâtre ñoo ko gën a xam Khoudia Badiane. ñi muy joué loo théâtre. waaw man damay dut baaraam man musuma wax di wiiri. waaw. Zozo. xam na kër Khoudia Badiane. Cheikhou Gueye. xam na kër Khoudia Badiane xam na njabootu Khoudia Badiane. mooy Saneex keneen ki defoon rasa yi. kii Cheikhouna. bugguma sori ci débat bi xam na waa kër Khoudia Badiane am na sarax bu ma waxoon sama mag moom mu wax ko ñi may wax ñëpp ku ci xamul ak li may wax bu fekkee amul rek nañ génn démentir ma sarax bi ñetti ndab la woon mook ay xale ñoo ko bokkoon duma egg nag ci li ma ko waxoon sarax sama mag bii doon woote moo ko waxoon maa ko wax ne ko waxal li diw ndax man damaa fees bu ma leen ko waxee dañuy jàpp ne lii la wax ko ndax boo ko waxee mu def ko ay affaire am kon ñoom ñoo ko gën a xam kër Khoudia Badiane. waaw ñoom ñoo ko gën a xam ne Khoudia Badiane du rab nit la. waaw ñoo ko gën a xam ne Khoudia Badiane du jinne nit la. ndax ay sëtam a ngi toog ak ñun. mënoon nañ koo dimbale leeral ko. balay génn di wax. waaw loolu laa am lu may wax ci moom maa ngi ciy jéggalu nag. waaw ndax lu lëndëm leeral ko da cee baax. loolu dong laa ci jublu waaw. loolu dong laa ci jublu. déjà waaw pour dimbali tamit nit ñi nga xamante ne jàpp nañ ne Khoudia Badiane rab la wala jinne la. Khoudia Badiane du rab du jinne nit njaay la man mii di wax sëtam laa. mi ngi noonu te ki dugg léegi itam sëtam direct. mi ngi noonu ñu jàll ci beneen wàll wala beneen ponk wala sax du ñu jàll ci leneen parce que Sëñ Fallou moom moo ñu dugalal image yooyu noonu balaa ma cee dikk bëgg naa nag ñu waxtaanee réew mi waaw dañ nemmeeku nag